baax parce que ku santul yàlla doo sant nit mais ku santul nit aussi doo sant yàlla moo tax bi ñu génneeg léegi ñu dem si nga xam ni war nañ ko mën taxaw pour nuyoo pour ñaan pour gërëm pour sant bépp kilifa bépp wayjur bépp àndandoo boo xam ni sa xel sa xalaat sa doole sa taxawaay sa jëfin dem na ci tàllal sa loxo yàlla pour ñaan lii tegu ci ñun teggoo ko ci ñun ñu leen fay leen ñoom ñëpp daal leen yàlla fay. yéen ñi nga xam ne nag ñoo séq yëpp parce que ñu bokk bëgg-bëgg bokk jëm bokk gëm-gëm kenn mënu leen fay suñu bopp la ñu liggéeyal yàlla yàlla mottali suñu yéene te eggale ñi gërëm bu baax di xalaat xale mag ndaw yama bàyyi Rebeuss gars yi dañ def nii bërëb bu yàqukaay la maa ngi leen wax ni bis mi fi tey bërëb bu defarukaay la aussi nit mën na fa baaxee nit mën na fa jóge dem topp yàlla bëgg nit jóge fa nag topp yàlla moo tax ñun ñu yaakaar ni na fa xale yi nekk na fa mag ña nekk war nañ ko soppi war nañ ko changer ba ku fa duggal sa dignité doo ko fa génne ku fa génn ak sa ku fa duggal sa xol doo sa xel doo ko fa génne ku fa duggal wér-gu-yaram doo ko fa génne donc améliorer condition yi fa nit ñi nekkee loolu mébét la yéene la bëgg-bëgg la may wax waa Rebeuss si may dégg yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant ñaari at ak genn wàll dund nañ ko ci kaf ci jàmm ci ree ci sant yàlla yàlla na ngeen génne yéen tamit di gërëm di sant tout le personnel de l'administration pénitentiaire ay jigéen lañu ay xale lañu ay mag lañu loo xam ne xam nañu tax ñu nekk foofu naam seen liggéey yi metti na naam seen taxawaay metti na mais ñu ngi koy def ak dignité ak ngor ñu xam mébét yaakaar di engagé état bi bis bu ko mënul bis bu ñëwee ñun ñu def ko incha allah statut bi nga xam ne moom la agence pénitentiaire yi xaar lu urgent la parce que ku nekk nag ca la nga nekk da ngay ñaan yàlla mu yokk mais seen statut boobu yàkkamti nañ ko xaar nañ ko bëgg nañ ko yàlla leen ko état bi defal ci mu gën a gaaw di sant di gërëm suñu kilifa yëpp kilifa diine kilifa aada wayjur mbokk xarit am di jàmm képp koo xam ne rek lii nga xam ne yàlla tegoon nañu ko amoon nga ci ñeewantal amoon nga ci xel bu tooy amoon nga ci xel bu xol bu naqari ma ni kooku ba mu jaral la ngay ñaan naka dafa ko wax ma ni ku nekk ci ñoom ku nekk ci sa tur ak sa sant ñoo ngi laa gërëm di la sant jigéen yi ak xale yi nag raw ci yéen kenn ñu leen mais li ma bëgg ñu ñëpp ñu jànge ko ci lii li ma bëgg ñu jànge ko ñu ñëpp ci lii mooy yàlla fu mu teg nattu rek moo xam lu tax mu teg la soo ci tiré leçon yi da nga ci mën jëriñoo lu bari tiré leçon yooyu nag moo ñu amal solo ñu duñ fi nekk di mere ma sàmm di mere ma dem duñ fi nekk di xas ma sàmm di xas ma dem loolu weesu na depuis le 29 c'est fini merewuñu kenn jàppaluñu kenn dara amuñu xaar ma yàlla kenn bu nekk ñoom lay ñaanal loolu ñu dund yàlla la ut ba tax na nag li am solo mooy li suñu kanam mooy suñu réew li suñu kanam mooy suñu engagement may dalal seen xel la ma dund foofu dafa gën a yokk dafa gën a yàkkali dafa gën a dooleel sama engagement pour liggéey ngir suñu réew defar suñu réew ci fànn boo xam ne sénégalais bu nekk
ak sénégalais bu nekk da nga gis sa bopp dafa réew moo xam ne comme ni ko assises nationales yi nga xam ne mooy suñu base gis-gis ak stratégie ak orientation tëggal dafa jël sénégalais bi rek nit ki rek doomu aadama rek def ko muy finalité ou politique mais surtout li ci am solo mooy nit ki chaque sénégalaise et chaque sénégalais yaay mënal di matal di mottali di defal sa bopp kenn bañ a toppati ci kenn di lëppee ka yaakaar ak ñaar nañu yegg nit ñi li koy def jàng la système éducatif bi ñu xoolaat ko formation professionnelle bi ñu xoolaat ko xool nag nan la ñuy doxalee réew mi ba yenn tolof yi yenn jalgati yi ak yenn yi bañ a fi am ñu créer état ñu gën a dëgëral suñu état boo xam ni institution yu ko composé ku ci nekk sa rôle di nga ko jouer normalement parce que loolu am solo soo gisee citoyen gëm état c'est parce que état bi ku nekk la nga incarné ci sa wàllu ci état bi da nga kaa fees dell te doo ci seet dara doo ci ragal dara doo ci ji dara loolu la ñu war a réfléchir ñun ñëpp nan lañ koy defee comme ñun li ñu wax nous n'avons pas de la science infuse nous n'avons pas de solution miracle gis nga fii bu kenn yaakaar ne nit ñi cëpp ci asamaan nga ni ñu topp fii réew mi mooy ànd ñun ñëpp ñu ànd jubóo déggoo waxtaan liggéeyal suñu bopp loolu ñoo mën solo ma bëgg waaw loolu la jëmale Sénégal parce que xam nga li am solo mooy réew mi toll woon na foo xam ne nit ñi defe nañ ni yaakaar daf fi jeex mais yaakaar di koy dekkal di koy def ku nekk ci ñun lay doon il faut que chacun de nous soit porteur d'espoir pour qu'il soit porteur d'espoir il faut que moom mu gëm boppam gëm réewam xam ni réew mi nag kenn ëppale wu ko ci nañu libérer nit ñi ci ñun homme politique yi nit ñi yaakaar ni ku politicien dimbaliwul doo dem ku ñu jàppalewul doo dem nañu gëm yàlla gëm suñu bopp daañu dem sénégalais bu mel noonu dañu bëgg tabax gis nga li nga xam ni moom la ñu am muy pétrole bi ñuy wax ak muy naaj yi ñuy am ak lépp lu ñu yàlla jox suñu ko gëmee gëm suñu bopp xam ne ñun dong ñoo ko war defar kenn du ñu ci fekk si daañu ko moo tax sànq li ma wax ci français man leen il faut que cette économie extravertie nga xam ne li ëpp ci li ñu am dañ kaa jéggaani naam dañu jël li ñu am ñu defare ko normalement si dans un horizon de 15 à 20 ans on acceptait de nous affranchir de l'importation du pétrole et de développer le solaire réew mi mën gis kanam ñu bañ importer benn entrain fexe ba créer ay sociétés yu defar fii loolu moo am solo nañu inversé bu ñu yaakaaree ci bitim réew nañu yaakaar suñu bopp bon nag
xam ne réew mi ñoo ko bokk réew mi ñoo ko moom ñoo ko moom nag du wax jëf rek nañuy jëf nañuy jëf nañuy jëf. Il a